waaw vraiment. oui bi nga demee bi ñu la proposé combat bi da nga ni chance la wala lan nga wax lan kan moo la conseillé ba nga jël combat bi. non kenn proposé man maa taxaw si terrain bi laaj ko waa ñeme ko waa laaj ko. pourquoi. parce que dama ko ñeme xam ni mën naa ko daan gëm ni mën naa ko daan te xam nga bëreeg Bombardier moom waaw lu rëy la waaw nga sa carrière nga lim si Bombardier rek loolu moom xam nga fierté la quoi. te xam naa sama morom bu ne bëgg na ko quoi. oui. Bombardier xam naa ni défi bi gënoon a mag. génération Balla Gaye la woon. ak Modou Lo réussir nga défi boobu. léegi nga jëm ci beneen défi ku leen gën a doon xale. Jackson. waaw xam nga man dama am habitude boobu du ma wax tey ni zone na suba ma ni dafa bula. dafa am ay xale yu bari bi ma leen di lim. moom Jackson bi daf si bokkoon. dëgg la ñaa bu ndaw bi si la bokkoon. ñu bëree bëri si lañ bokkoon. Reug si la bokkoon Franc. ñëpp limoon naa leen. waaw. bi ma leen di lim xaw moon dinañ bëri sax. mais dama am grandeur que gis tey ñoo xam ni ñii war nañu doon ay champion tey bokk suba ñii nekk crème làmb ji bokkoon si ñi ma limoon. kon tey man chance bi ma am ak défi bi ma am mooy pas ñoom Balla Gaye Modou Lo mais ñu leen gën a nekk xale. mooy défi bi. te nag du combat boo xamante ni lu ñuy maye dara la de moom bu yeboo mu teel ko xam de. lu leer laa lay wax. te diggante Jackson. c'est que dañoo xaw a am fu ñu bokk style mooy que dañ ni biri ma si benn baat ba waxam bëriwul. déedéet man it sama wax bëriwul. moo tax mu demee nii mais combat la boo xam ni combat bu neex la de. xale bi am na ay cirib carab ba di dugg di génn ci biir bëreem de. waaw xam nga boo waree ñëw ba wàcc. dara dootul dis. boo waree ñëw ba wàcc ko. dara dootul réussir. loo waral si du la jaaxal. déedéet. moom waragul ñay baa ngi toog. si nag la yam. ñi mu waroon ñëpp ay nag lañ. waaw yam waragul ñay quoi. ñay baa ngi nii toog. xale bu bëgg dara moom xamal na ko boppam man ñaanuma ko dara ba may sax. moom laa ñëw jël si ko si moom. ku Bombardier ñi ko jël ñëpp gis nga fi ñu jaar. man maay mbër buy ñëw di la jox sama kanam di la dóor nga may dóor te boo ma jël ma ko waxoon di ko ma si. bar bi sulee ma dox si kam du ma ko daan ko incha allah. yow mi te lu ma gëm la de man du ma waxantu. lu ko góor mosul def laa koy def. dox si kawam. non dox si kaw moom dama lay war a sakkanal sa batterie. neel dañuy daje. kon mais pour dox xam nga koy dox si kaw mooy kii arrière. ngay dox si kaw. waaw boo nee damay dox si kaw moom sakkanal sa batterie. combat bi di nga arrière de incha allah. déedéet loolu waxee ma ko sax pour ay waxal bu nii lu ma gëm laa lay wax ni de combat bi bu arbitre soufflé di nga arrière. non loolu bokkul ci man loolu moom teg ko fee. waaw baax na. booy préparé arrière laa la wax nii. arrière man déggoo sama combat man bëri naa 17 combat yëpp boo ko boole. par 5 minutes arrière bi day ànd ak xeex wala. waaw day ànd ak xeex kay. déggoo wala boobu ma jël lu ko góor mosul def xam nga góor mosul duma. man maa koy duma daan ko incha allah. non dama ni arrière moom ay damay dox sa kaw moom sakkanal ci say wax. waaw déggoo wala loolu moom dama koy waxantu. léegi xeex bi mu wax nag. non mënul ñàkk. non jàmbaar la. dama koy nangul ak jàmbaaram. waaye dama la ni. ku war ñëw ba wàcc mënatoo war lu rëy. war na koo ñëw yow ay nag nga wax ñëw baa ngi nii toog wala dégg loolu. ba njëkk si loolu. combat bi mën na nekk combat bu gaaw. moo si moom day dépendre rek. ok. bu fekkee li mu wax nii jëfe na ko. mën naa gaaw. combat bi kon day gaaw yow yàgg nga ma reporté. yàgg na man lu ma mos wax jëfe naa ko. man géewaay dama taxaw géewaay képp ku mos a jooyloo géewaay ma fañal leen seen ngoñ. non foo dama yor seen sarax. liiru gën na la nga sarax bi. xam nga yow bi muy ñëw géejawaay. waaw. boobu booy nga. waaw. Cheikh Wade xam nañ ma quartier Cheikh Wade dañ ma xam bu baax a baax a baax. boo doon ko miin de. loolu du problème. Jackson combat bi boo koy xool looy wax. waaw jàmbaar moom dégg nga loolu. te heure yi ma fay dugg nga xamul. damaa miin géejawaay. man gën a ñaar réew laa. man gën a ñaar réew laa kii man ma natt fenn man maa ngi géewaay tey suba maa ngi bun. waaw. daw ma ko fenn nag. Bombardier Jackson a ngi làmb mi ngi def yëfu mbër. mais lu mu def soo bëggoon xam naa ko nag. waaw. man ñu ma dëgg géewaay sax ñu ma xam déggoo ma gën a ñaar réew laa man fi ma xaaree fii bu ma kojee géewaay ma dem bun bu ma dàq see bun ma ñëw géewaay. yow foo dem fekk ma fa même boo demee waalo foog may fekk ma fereñ ko laay. waaw. kii daal incha allah rabi dinaa ko duma dinaa ko daan dinaa dox si kawam. te man biri man maay biri ba moo waxantu. arbitre leen nii bu yéexee si moom la. boo waxee ren balaa ngaa waxaat déwén. moom it sa adversaire boo waxee ren balaa moo waxaat déwén muy combat bu war a am mbokk yi le 27 juillet lii présentation la woon dañ leen doon présenté
waaye dina amaat jàkkaarloo boo xam ñoom ñaar dañuy jug taxaw. waaw Modou. ñu loolu sax dafa jar leeral. parce que man. bi may ñëw dafa am ñu bëri ñoo xamante ni dañ ma laaj. waaw may leen tey présentation la. waaw bien sûr. comprendre nga. waaw loolu dafa laaj comme ni nga ko leerale nii. c'est très important. comme ñi nga xam dañ jékki rek gis direct bi. ñun dañ ñëwoon pour def présentation. le 29 ama neex mooy bëre. ak ñaabu ndaw. xaar ñu leen di ñaanal yàlla kattanal leen. ba yóbbu leen si bés ba mu am réussite totale. ñun dañ ñëwoon tey pour des présentation mais man ak kii Jackson mi desewaat nañ yeneen i jàkkaarloo desewaat nañ yeneen i face à face incha allah rabbi. waaye defal naa waaw yaa ngeen jëf. am na solo. moo na waaj macha allah Aïcha Jackson.